jëf mbokk yi ànd ak Touba.net tey ñoo ngi fi ci Ngi Gis Bamba kii di sëñ Babacar Mbow nekkoon jëwrinu daara Ngi Gis Bamba moo fi bàyyi ko ñu ko doon jébbal boromam mu mel ne mbokk taalibe yi bàyyi ko fa ne ñëw ngir teew ci bis ba Baay Faal yi di tudd baatub yàlla ginnaaw bi ñu ko dencee ba noppi kilifa yi yëkkati nañ fa ay kàddu yu am solo dañ leen ko toppal fii ci Touba.net incha allahu rabbi ki nekk ci caméra bi Mamour Diop Mbacke Kajoor la. ak yeneen nee na loolu sax lu ko war la ndax dëkk bi ki ko sañ ki ko fi indi nee na ki ko fi indi ab taalibe rek la muy Cheikh Ibrahima Fall mi tax muy jëf kon bu loolu amee bu fi ñëwee jàngal leen ab liggéey ci xeeti liggéey yëpp loolu dañ ko koy sante rek nee na dañ ko koy sante waaye danoo bëgg nag mboolem ku àndoon ak moom Babacar rek mboolem ku àndoon ak Serigne Babacar Mbow nga topp Serigne Cheikhouna te bañ koo xeeb te xam ni lépp a ngi ci moom formé na ko ndax bàyyam waajal na ko defal na ko lépp kon nag bu ko kenn romb xeeb loolu la sëriñ bi waxoon nañ ko jottali mbooloo mi jërëjëf waaw sëñ Cheikh dafa am kaddu bu tënk goo xam ne ci sa kaddu gii laa ko déggee ma bëgg koo jotal kaddu gii nag may wax kan ma suñu soi mii toog yàlla sama borom du ma ci jëppi ñi may dégg duñu ma jëppi ñabatu sëriñ Babacar ñi xam sama xar kanam duñ ma jëppi du ma jëppi sama bopp kon dëgg laa bëgg a wax jëmmi sëriñ bi ci teraayam bu tedd bee da ngaa wax sànq ni ab liggéeyam moom dama mas a beroog moom mu ni ma sëñ Mbay ma ne ko Fall mu ni ma du ma ab entrepreneur bu gagné ab marché di yaxantu di xool sama chiffre d'affaires ndigal sëñ Tuubaa laa fi tabbee dama fii ne ba sa teraay muy teraay bi ko la ma doon wax ñoom sëriñ Seexuna mii boot ay rakkam roggante leen téy leen wéyle liggéey bi waaye du ma koo xam ne damay mel ni ku pare jébbale caabi ji ña fa nekkoon di dem ak ñu di tuñ fu ñu leen di fay ak fu ñu leen defee yëf maay saytu la fa nekk di ko topp ba keroog sama tëraay bi mujj xam ne mënatuma ci dara ñoom sax naa wéyle liggéey bi séminaire foofu doy na yem waaw Serigne Cheikh Thioro mooy wax ne Serigne Moustapha mooy nuyuwaat rek di sant nee na di yeesal ay ngërëm ak yaakaar ndax léegi bi ñuy ñëw la wax ci oto bi nee na léegi bi ñuy ñëw la wax ci oto bi Serigne Babacar lii moo ko jëkk a am ne Serigne Babacar lii moo ko jëkk a am loolu day firndeel lu bari nee na loolu day firndeel lu bari kon mu yeesalaat ñaan yi rek kon nu yeesalaat ñaan yi rek yërmande suñu borom ci kawam yërmande suñu borom ci kawam motali ko maam Cheikh Ibrahima Fall wanale ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall di yóbbante ay ñaan it ak siyaar ci Serigne Amdi Fall moom mi nga xam ne moo yilif ñëpp waaw tey sant mbokk yi Serigne Sidi mi ak waa kër maam Alaaji Maam Thierno yëpp waaw di sant nag Serigne Sidi mii toog ak waa kër Alaaji Maam Thierno yëpp ak Serigne Cheikh Kajoor ak Serigne Cheikh Kajoor nga xam ne mooy imam bi sous-préfet mi ngi nii toog moom itam nee na ak sous-préfet mi ngi nii toog matale la nee na ko matale la kon ñaanal rek suñu borom yërëm ko te Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo ko uutu te Serigne bi seere ko mi ngi koy ñaanal li fi waajuram defoon mu def fi lu ko fop te liggéey bi gën a bar gën a rafet ndax Serigne bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am suñu borom daa wax ci alxuraanul karim suñu borom dafa wax ci alxuraan ci sootu Baqara benn aaya boo xam dama cee dégg mbirum Serigne Touba man benn aaya boo xam ne Serigne bi nee na da see dégg mbirum Serigne Touba mooy maanan sax min ayatin aw nunsiya naati bi xayrin minha aw misliha yàlla da koo jaarale ci mbirum aaya yàlla da koo jaarale ci mbirum aaya ne su ma wàccee benn aaya ne su ma wàccee benn aaya ba nasaxal ko
ba nasaxal ko. indi beneen aaya. indi beneen aaya. aaya bi ma indi. mooy gën. mbaa su gënul dina mel ni moom. loolu dafa mel ni mbirum sëriñ bi. nit bu nekkee di liggéey. nit bu nekkee di liggéey. ba bàyyi koo fi. xëy na sax gën moom mënta nekk. xëy na sax gën moom mënta ne. ndax loolu la ñuy ñaan. ndax loolu la ñuy ñaan. waaye day gën a dëgër. gën a yaatu. mooy mbirum sëriñ bi. kon sëriñ Seexuna mii di sëriñ Saliou wax. buñ ko xeeb. buñu ko xeeb. ndax day gën a dëgër. day gën a yaatu. te day gën a bar. te li nekkoon ci waajuram lépp. mi ngi ci moom. ak cëru boppam itam. ak cëru boppam itam. sëriñ bi ñaanal ko. sëriñ Moussa wax na ni sëriñ Babacar nag. maanaam dafa am cër bu rëy ci kër Sëriñ Bara. dafa am cër bu rëy ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. am ko ci kër Cheikhul Khadim. ba moo waral lii tey. bis bi nag lu ci war. nee na bis bi nag lu ci war. nee na moom la war moo ko waroon def. ndax melokaanam. ak dëkk gi mu dëkk ak njabootam. nee na moo ci barkeeloo lii. di ñaan mu barkeel. barke Cheikhul Khadim. jërëjëf Mbacke. la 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 ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha. bismillah bismillah. nee tudd nañ ko sëñ Babacar Mbow. ñu ne gan gi fi ñëw duppee nañ ko sëriñ Babacar Mbow. yàlla na ko sutu fan. ba bokk ci kenoy l'islam ci bàkk ci bàkk seen yàlla. waaw ba altine jàmm rek incha allah. La ilaha
ilaha illallah fa la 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 ilaha illallah di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi